Bassirou Thiam maa ngi dëkk Kër gu Mag di nekk le président de l'association des aviculteurs yi nekk Diourbel. Donc li nga xamante ni moom moo ñu fi boole mooy que ne suñu association bi dañoo woote tey benn ndaje ba nga xamante ni nii réunion d'urgence lañ koy mën a wax réunion de crise parce que tey situation avicole bu Sénégal dafa am ay problèmes ya nga xamante ni nii depuis 1 an et quelques aviculteurs yi ñoo ngi koy subir. Mais nag ñu gis ne dafa am fa nga xamante ni tamit bu fa tollee il est de notre devoir en tant que le président il est de notre devoir aussi en tant que acteur et producteur ñu lancer un message d'alerte xam le ne état bi li nga xamante ni tey moom lay teg si en collaboration avec les proveniers et les usines yi nga xamante ni ñoom ñooy produire poussin ñii di produire aliment di ko teg agriculteurs yi nekk na la nga xamante ne nii maanaam metti na si ñun. metti na si la nga xamante ne nii xamoo ko parce que en espace de 1 an ñu jëlee aliment bi si 14 500 ba tey ñu proposé ñu un prix ba nga xamante ne nii moom mooy 17 500 te mu nekk la nga xamante ne nii tamit dañoo sensible par rapport à la situation parce que tey suñu ay frères suñu ay sœurs suñu ay mamans ñoom la ñuy wëlbatiku li ñi nga xamante ni moom la ñuy produire di leen ko joxaat te mu nekk la nga xamante ne ni ñoom bu ñu comprendre maanaam hausse bi nga xamante ne ni moom moo am si les denrées de première nécessité si maanaam secteur avicole ñoom duñu comprendre aussi que ne ganaar lii a tax maanaam mu jóge fa mu nekkoon dellu si leen nii association bi nag tey gis ne yoon la ñu xamle yoon la ñu manifester aussi wan comme suñu naataango yarkati ganaar yi comme ñoom ñëpp nañu def mooy que ne xamle ne d'accorduñu si prix bi nga xamante ne nii moom la ñu fixé di ko jaayee cuuj ak di ko jaayee aliment loolu nag tey moom moo ñu dajale ñun ñii ñëpp mu nekk la nga xamante ne nii dañ koy naqarlu te tamit di xamle ne am na la nga xamante ne nii même bu fekkente ne dañ koy teg ay jeunes parce que tey secteur avicole tey buñ ko dee canaliser tamit dañ koy canaliser xam ne ñi ëpp si li nga xamante ni ñoom ñoo koy def ay ndaw lañ ñu wëlbati ko tamit di ko bokk ak ay jigéen ña nga xamante ni tamit état joxu leen liggéey defalu leen lu bari maanaam indilu leen lu bari tey ñoom ñu dem ba def benn engagement ba nga xamante ne nii li nga xamante ne ni en retour waroon nañoo toog de notre coin di xaar ka nga xamante ne ni daf ñuy dimbale wala état dañuy dimbale si dara ñun ñu wëlbatiku créer ay emploi parce que tey kenn ku si nekk rek ku fi yor sa poulailler ba nga xamante ni yow yaa ko moomal sa bopp wun nga ne serait-ce que benn nit bu fay liggéey nga di ko fay te tey jii loolu noonu tey bu fekkente ne état dafa taxaw pour nasaxal secteur avicole Sénégal day xam ne nasaxalul rek ñi nga xamante ni ñoo maanaam ñoom ñoo nekkoon les acteurs mais day commencer si chaîne de valeur bi nga xamante ni tey yaram gannaaw daf koo ngànk yëpp ñëpp leen nasaxal mooy ki nga xamante ne nii tey moo tijji woon dépôom di jaay aliment ki tijji woon bitigam di fa jaay ganaar ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo doon yar suñu ay ganaar wëlbatiku itam ndaw ya nga xamante ni ñoom lañ jëloon maanaam ñuy liggéey si ñun kon donc on se dit tous que ne li nga xamante ne nii am na te mu nekk lu ñu naqari mooy que ne aliment bi ce qu'on demande à l'État mooy subvention yi nga xamante ni maanaam moo ngi wax ne moo ngi koy def si aliment bi naka dëggal si dëggal ko nag moom mooy que ne aliment pourquoi prix ba nga xamante ne nii moom la doon jar mënut a continuer di ko jar ba tey parce que tey bu ñu jëlee à chaque fois ñu jël ganaar rek ne ñun yokk nañ si dara noonu la ñuy affecté par rapport ak suñu famille yi nga xamante ni tamit ñoom la ñuy wëlbatiwaat di leen ko jaayaat. liñ si bëgg mooy ki nga xamante ni nii si panier de ménage mën naa xëy suba sentir si benn répercussion maanaam benn hausse du prix mu comprendre que ne yarkat yi kat def nañ de leur mieux. def nañ toutes les solutions yi maanaam proposé nañ ay solutions ya nga xamante ne nii xëy na bu si proveniers yi ak état àndoon jàppale ñu si maanaam prix ganaar dina nekk lu accessible ba nga xamante ne nii nit ki lu mu mën di yor si biir Sénégal gi nii ak lu mu néew à partir de 750 francs nga mën a lekk sa ganaar si aisément si mu nekk la nga xamante ni tamit luy jëmale suñu secteur kanam la mais tamit luy jëmale tamit maanaam réew mi kanam la te tamit luy jëmale aussi industriel yi nga xamante ni ñoom la ñuy collaborer chaque jour di liggéey ñoom si kanam la jox suñu secrétaire général Moustapha. dafa mel ni comme ni ko président Bassirou Thiam waxee léegi ci ay kàddoom te mu leer nañ li ñu fi dajale du dara lu dut daje ngir wane sunu naqar d'abord parce que lu mu mën a doon ñun ay nit lañu te jamono metti na lool rawatina jamonoy Sénégal ji nga xamante ni liggéey bëriwu fi. état joxewut liggéey ñu doon ay ndaw ak ay jigéen dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm investiru ci ab secteur ñu koy wax secteur de l'aviculture muy yarum ginaar
yàlla di ñu dimbali ñu yaatal ba di ci xalaata jox ay nit ñu liggéey te ñu gis ne secteur boobu ñu tàmbalee liggéey ak léegi mosuñoo gis loxol état ci suñu kaw mutuñu am subvention fii ci Diourbel joxuñu ñu dërëm joxuñu ñu tànk suñu propre moyen la ñuy demee waaye ñuy gis ne situation bu ñu dund tey bu subaa ñu dund situation bu ko pire ndax ku wax ginaar bala nga ko am da ngay amub cuuc am aliment boo ko dundalee ñun dundaluñ ay cox créé wuñ ay aliment ngir di ko dundalee industrie yi fi nekk li ñuy jaay moom la ñuy jël ngir mën a am qualité joxe ko waaye ñu gis ne industrie yooyu bàyyiwuñu xel yarkatu ginaar su ma ko waxee nag mooy bàyyiwuñu xel population bi ndax nit du jëndee junni jaayee téeméer te gis nañu ne seenu njëg saa su ne day gën a yokk te it saa su yokkee dem ci poosu nit ñi yëg ko te jamono neexut te ñun ñii di ay ndaw ak ay jigéen ay njaboot lañu yor te sunu sañoon saa su ne ku am soxla dund na mu ware ak sutura ñu gis ne nag saa su ne mi ngi yokk ndax daanaka matul 2 mois prix wu aliment jóge ci 14500 dem ci 17500 ça c'est énorme ñu interpeller le chef de l'État mi nga xamante ni moo war a garantir quotidien wu Sénégalais yi ndax jàpp nañu ne yëgul situation bi wala bu ko yëgee li ko ci war defagu ko te du yarkatu ginaar bi rek moo ko yëg waaye population bi ñoo ko yëg ñii ngi jooy ndawal ñii ngi jooy suukar ñii ngi jooy leneen ak leneen ñun nag li ñu concerné muy li nga xamante ni moom la ñuy liggéey di ginaar le président wax na ko léegi saa suñu waxee yokkum ginaar sunu ndey yi sunu jigéen yi dem ci marché bi li ñuy xalaat mooy yarkat bi moo ko teg ci bakkanam te xam nañu ne yarkat bi boroom kër la day joxe dépense ci këram yarkat bi ndey la dafa yor ak njaboot war leen a taxawu te doon koo xamante ni ñuy wax devant l'impossible nul n'est tenu bu ñu ko tegee loo xamante ni wax dëgg yàlla mënu ko supporter day mat ñu génn wax ak askan wi waaye wax ak ki nga xamante ni mooy ndey askan wi di bàyyi askan wi di président de la république ak son ministre wala ses ministres ñi chargé woo élevage ak ñi chargé au commerce ak ñi chargé au emploi parce que tey jii nous sommes porteurs d'emploi ñu ngi créer ay emploi à travers suñu liggéey bi nga xamante ni moom la ñu yor te jusqu'à présent gisaguñu suba wala ngoon wala guddi fu nu gisee loxol état te it taxawuñu benn yoon def comme suñu ay morom di tàllal état loxo wala di jooytu wala di ñaxtu wala di wax loo xamante ni tegginuwut ñi ngi ci secteur bi ak sunu sutura ñi ngi ci secteur bi ak sunu yar ñi ngi ci secteur bi ak suñuy teggin mais nous sommes des Sénégalais comme tout le monde et nous avons besoin de l'appui de l'État. Nous avons besoin de son intervention, le président de la République. waaw comme ni ñu ko defee noonu la ko réew mi yëpp defee ndax Thiès ku ko xam ne mooy capitale de l'élevage aviculture lu am doole la ci région de Thiès région de Dakar ak région de Fatick waaye région Sénégal yëpp ndax sénégalais yoo xam ni dañoo bëgg a contribuer ci développement wu dëkk bi ñoo engagé wu dans toutes les régions pour taxawu seen askan ak seen ay propres moyens peut-être sax c'est des moyens tellement faibles mais ñu ngi jiim kem kàttan pour contribuer à l'économie du pays tey foo dem ci Sénégal ñu ngi bokk di naqarlu loolu ci loolu it danañu fekki sunu moroom yépp yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal joxante rendez-vous mardi à 10h à Thiès pour faire face à cette situation parce que c'est une situation déplorable. Ces prix c'est tellement élevé que même nous aviculteurs on s'en sort plus et vraiment c'est déplorable donc nous tenons à dire non à ces flambées de prix et on le dira haut et fort. Merci.
pour l'attention et ma wax mbooleem seen agriculteurs yi ñu bokk benn pas-pas parce que tey président nous sommes des champions comme tout le monde nous sommes des champions parce que l'heure est assez l'actualité c'est ça tous les Sénégalais sont des champions nous sommes des champions du secteur donc nous avons besoin de son aide nous avons besoin de son soutien parce qu'on est des jeunes des femmes qui s'engagent pour le développement économique de ce pays